asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di dellu ci sama Kes Tekki 391 di ci wax mbirum gerte gi association sàmm suñu moomeel daje na ak ñoom fan yële passé ñu waxtaan ci mbirum gerte gi fii ci Sénégal donc lam ñu wax gis nañ ko dégg nañ ko tamit suñuy responsable yi ñu ñii sax jot nañ ko gis xam vérifier ne effectivement ci Sénégal soo demee ci seko yeeg yooyu gerte gi doog fekk gerte gi donc ñu ngi ci loxo béykat yi lamb na ci loxo béykat yi ko waral mooy évidemment ñaari yëf la njëkk bi mooy prix bu ñu koy jëndee béykat yi d'accord ci ñaareel bi mooy évidemment ñan lañ koy jaay parce que Macky Sall ba mu commencé 2012 ñoom nee nañ dañuy pousser production gerte gi mu dem dépassé million dañ si doon bàkku sax mais gerte googu léegi fan nañ koy jaayee ndaxte Sonacos mu waroon jënd gerte loolu moo fi amoon avant jël gerte googu dem ko ci usines yi ñuy am lu ñuy wax diwlin muy huile d'arachide muy bu baax mu gën a baax ci ñun wér gu yaram doomu aadama usines yooyu pratiquement doxat defuñu ci xaalis pour defaraat ko moo tax à un moment donné ñoom gouvernement Macky Sall woo chinois yi ne leen mën ngeen jaay gerte Chine ci situation benn nekk xamuñu lu ñu bëgg ndaxte Sénégal dafa war a jaay gerte di ko jébbal chinois yi comme tubaab yi naan def avant loolu la ñuy woy le pacte colonial suñ ci defee benn tànk defaat yeneen ñaari tànk ci ginnaaw moo tax nee nañu xamuñu ñu jëm man nag ak suñu coalition MLD Tekki 2024 suñu position leer na nee nañu dañoo bëgg a defaraat usine muy bu Petersen muy bu Ziguinchor muy bu Lindiane muy bu SIB Diourbel dafay usine yu baax yoo xam ne effectivement mën nañu produire diwlin huile d'arachide su boobaa béykat yi suñu jaayee gerte jël gerte gi jëbal ko Sonacos leneen nag lu ci des ñoom mën nañ koo dundee mën nañ lu ñu woowee autoconsommation loolu mooy suñu politique yoon boobu la ñu bëgg a jëm yaakaar nañ ne suñu dénkee réew mi avril 2024 dinañ jël yoon boobu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh